vendredi bii passé àjjuma bi mooy 17 novembre ñëpp a ngi doon xaar lan la Cour suprême di wax bu juge Sabassy bu Ziguinchor wax ne dañoo war a delloo Ousmane Sonko ci biir liste électorale yi mu mën a bokk ci jongante élection présidentielle 2024. dégg ngeen lu xem ak Sénat beeg Macky Sall dàq na waa Sénat yi andi Sénat bu bees loolu yëpp ñu ngi doon xaar Cour suprême finalement la mu mujjee wax moom moo ne dañ koy rejuger waat yóbbuwaat ko fii ci Ndakaaru pour ñu xam ndax Sonko war nañ ko mën a dugal ci liste électorale yi ping pong boobu nag xam naa ne naxare nañu bare bett nañu bare mais waruñoo bett parce que Macky Sall waxoon nañu ko nee na ñun l'opposition yéen danaa leen réduire à votre plus simple expression daanaka en français loolu ci wolof moom mooy danaa leen di rendi ñareet te doo leen bokk ci dara ci loolu lay liggéey ànd seeg ak ay administration ànd seeg politicien ak juge yeeg yooyu loolu lay dox suba ngoon loolu nag dafa war a dak fii ci Sénégal parce que président de la République ci boppam moo bari doole dañ ko jox pouvoir yoo xam ne lu ko neex lay def du rendre compte te loolu nag baaxul ci réew bu mel ni Sénégal loolu laa leen di woo nañu góorgóorlu en tout cas man su ma nekkee président 2024 wax naa leen ko danaa wàññi pouvoir bu président de la République respecter état de droit renforcer ko président bi fu ma xam ne nekkee benn mu mën faa dem maa ngi leen di gërëm di leen sant ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.